ma ci doo nga ko xam kaay leen ñu ma ca ndoo ko daal di koy tàqamti ko mu saf neex ba dugg peex mu ngi noonu Leuz TV la ñu wax ma bëgg yéen ñëpp ngeen abonné ana fan su daaro yi def leen différent xam nga yéen a ngeen maa bëgg ma bëgg leen te su ma nee bërët rek ngeen daal di may feelu ñu daal di fecc daal di daaneel ba am daaneel bu ba cuqantaan dama bëgg ngeen abonné Leuz TV ak bagage yu bees ay surprise yu bees danoo jugaat waaw kay xam nga bu Leuz TV nee bërët ñu bëri seen i fit dana rëf-rëfi fi réew mi toll xam ngeen ni moo xàll yoon bi ba ndaw ñi ñeme mu ngi noonu ci site bi nag ay programme yu bees émission yu bees plateau yu bees yu neex daaroog ay bagage am li may fësal deuxième saison day ñëw yeneen ak yeneen et surprise yi macha allah juugi surprise ay conteneur surprise bës leen zem abonné leen ngeen bës loolu xaw ma notification waaw bës leen notification yi ba pare di aimer di commentaire yu féroce waaw daf ñuy neex commentaire leen ni ngeen ko sentiré mais daal yéen daal fi may waxee nii est-ce que amul ñuy abonné sax dee leen abonné dugg leen Leuz TV abonné ñaa ko abonné wóorul ci Leuz TV la